asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu déglu waaje ba pare incha allah ñu doog a ñëw déglu leen ko. dëgg la Ibnu Taymiya ku baaxoon la kuy góorgóorlu ci jaamu yàlla la góorgóorlu na ci xam-xam mën naa bind ba fi jàng aay yi mën na koo jàngat ba istixlaas yi génne ci maana nit ñi mën nañ ko caa topp problème amul di. waa léegi lu tax nga bëgg koo nangul Ibnu Taymiya te ba nga demaatee ba jëmmi jamono Cheikh Ahmed Tidiane Chérif jug doon koo xam ne ku sell la digganteem ak boroomam ba yàlla am lu mu ko may mu taxaw bind téeréem daal di tegu leer lu tax mënoo koo nangul. Cheikh Tidiane Chérif kenn du ko topp ci la mu indi ñàkk dëppoo alquran ak sunna du moom kese ak ku mu mën a doon na kaa inan man kaane képp koo xam ne li nga indi dëppoowul quran ak sunna duñ la ci topp fa in tanazatum fi shay farudduhu ila allah wa rasul bu ñu werantee ci dara dañ koy delloo ci waxu yàlla ak waxu yonentam waxu Ibnu Taymiya ak wax ku mu mën a doon dañ koy tollale alquran ak sunna bu méngoo dañuy jël bu méngoowul dañuy sànni looloo ñu daal si ñi nga lim cheikh mi nga lim alquran ji nga topp yow di si wangi guddi ak bëccëg cheikh nee na salaatul fatiha bii moo ko gën bu fekkete ni dëgg rek moo la ñor yow cheikh nee na alquran bii ngay nangi benn salaatul fatiha nee na dana weccoo ko nga jàng alquran juróom benn junni yoon maanaam soo jàngee alquran bu mu jeex takk kaamil bu mu jeex jotoo benn salaatul fatiha nga jàng ñaareelu yoon bi jotoo benn salaatul fatiha nga jàng ñetteelu yoon bi jotoo benn salaatul fatiha maanaam nga jàng alquran bi ñaar fukki yoon jotoo benn salaatul fatiha pour nga jot benn salaatul fatiha il faut nga jàng alquran bi juróom benn junni yoon cheikh moo wax loolu ndax cheikh dañ koy topp ci li déedéet dañ koy jàppal ngànt te looloo am beneen bi cheikh nee na anna salaatul fatiha cheikh ay wax ba léegi de nee na afdal moo gën lépp loo xam ne yaa ngi koy jëf ci jaamu yàlla lépp luy jëf ci jaamu yàlla cheikh nee na benn salaatul fatiha nga jàng ko moo gën bépp jaamu yàlla boo xam ne nekk na ci àdduna bi ñu nekk même boo def waxoon naa la si wax bu njëkk bi même boo jàngee alxuraan jàngoon benn salaatul fatiha moo gën cheikh moo ko wax dañ koy topp ci loolu déedéet cheikh dafa waxaat fa kullu aabidin aw saajidin li gayri allah mu ni fi zahir képp kuy jaamu yàlla wala nga koy sujjootal ci lu dul yàlla ba pare bu nekk lu feeñ masalan booy jaamu mbaam wala xaj cheikh nee na li ngay jaamu yàlla la booy jaamu bëy cheikh nee na yàlla la yéefar yi fi nekkoon démb di yatt ay xërëb cheikh na loolu ñu doon jaamu yàlla da nga ko ciy topp ndax da ngay topp cheikh la loolu cheikh ci beneen bind mi ngi wax ni amul benn góoru yàlla ba tey maa si jawaahiru maani amul benn góoru yàlla boo xam ne mën na dugal taalibeem yi mu àndal àjjana si lu dul kenn du leen xisaab kenn du leen réglé ak lu ñu def ci bàkkaar nu mu mën a toll bu ñu njaaloo bu ñu sàccee bu ñu jëwee bu ñu jëlee la àllu jàmbur bu ñu poqatee jabar lu ñu mën a def cheikh nee na kenn du leen laaj yow mën xiyaam dañu ñëw dugg àjjana ndax yow cheikh nga àndal lu dul moom kese illa ana wahdi lu dul moom kese moo ko mën ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jagleel da ngay topp ci loolu bindu Baay Ñas ba tey maa ngi si tarixa tijaan après dinaa ñëw si tarixa murid bi nga xam ne yow ci nga nekk Baay Ñas nee na Ibrahima Salim mi dem na àjjana saay-saay buur naafiq faasiq tooñkat yéeféer dem na àjjana lu tax mu dem àjjana parce que dafa doon njaaloog benn jigéen ñu tijaan da ngay topp ci loolu da nga ñëw nangu loolu kon mbir mi nekkul topp Ibnu Taymiya wala topp Bamba wala topp Cheikh Tidiane déedéet mbir mi dañ koy natt ci Quran ak sunna bu méngoo Quran ak sunna ñu jël bu méngoowul duñ ko jël loolu mooy dëgg amul parparloo mooy bépp wax bu ñu fi wax ne dëppoo Quran ak sunna dëppoo na jël nañu dëppoowut ñu sànni loolu la ñu wutale ak yéen ndagam cheikh aka wax rek du ngeen xool dal nañu dalaat ñu budul benn budul ñaar live bi da ngay toog Cheikh Tidiane nee na ku jël wérdi bi da ngay dugg àjjana sa yaay day dugg àjjana sa papa day dugg àjjana sa mbindaan bi day dugg àjjana boo takkee jabar sa biir ña jël wérdi ba da ngay dugg àjjana da ngay topp ci lii kon mbir mi fii la nekk mais nekkul fi nga koy waxee yow Ibnu Taymiya ak ku mu mën a doon dañ koy topp ci li mu wax mu dëppoo Quran sunna bu dëppoowul duñ ko jël te jullit bu ñor noonu lay def da nga moytu tarixa yi nga nekk yowmal qiyaam tarixa amu fa borom tarixa bi yowmal qiyaam dañ koy atte ajjana ñaari kër fa nekk
yawmal qiyaam ñaari kër fa nekk àjjanaa nga fa safaraa nga fa yàlla du kenn ngandewul ci kanamam ba mu bañ la dugal safara wala mu dugal la àjjana kenn ngandewul ci moom ñu ngi natt ci sa jëf yi nga xam ne moom nga fi bàyyi yàlla na yàlla boolu ñu ñëpp dugal ñu àjjana képp jullit buy jaamu yàlla ni ko yàlla borom bi subhanahu wa taala digle ak yonentam yàlla na la yàlla def sa mujjantalu dund muy sunna sa mujjantalu dund nga tabbi àjjana yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala waaye bu fekkee dëgg moo la ñor cheikh mii ngay ngandaloo dafa xas sa alquran bi parce que dafa ni benn salaatul fatiham moo gën nga jàng alquran ñaar fukki yoon moo gën nga jàng alquran ñeent fukki yoon moo gën nga jàng alquran juróom-benn fukki yoon moo gën nga jàng alquran téeméeri yoon moo gën nga jàng alquran junni yoon moo gën nga jàng alquran fukki junni yoon pour nga am benn nat ci salatul fatiha il faut nga jàng alquran bi juróom benn junni yoon kon cheikh mii ngay réyloo ak di nga nag moom li nga wax ak li mu wax bokkul ndax faalewul sa alquran bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu